arbitre sifflena digante madi ñay noppé awa madu ngadirade madi lane hajam wante la madi hajam wan yo wule ko ya maya jom ga tama hata ganje madi nyaay noppé 100% so Allah mais dañuy boré madi lolou moy foram noppé wo foram la la tané noppé madi foram la la tané do na def ordinateur dem madi defa mul lolou foram la mo madi nyaay madi mu ngi lajé les fatigues.